Assalamu alaikum mbok internet yi safo di ñu bayyi xel sa su nek ci suñu chaîne YouTube Top TV l'officiel dara ci leen jaam ci seen émission dox dajé tay nak dox dajé dañu daago fi nga xamné moy di wessu faax ñu sestituen artiste bu doy waax borom Saloum borom Medina Mbaba ki moy Khadija Fatuma Kenya tay nak dañu ñëw ba fi diko sési waxtaan ak mom ci lu bayaré bare bare ci carrière ak li nga xamné né ci vie personnelle am ay ci sama gaay top leen ñu dem séti ko sama gaay ni ma len ko waxe won ni yeksi nañ tay ci fi nga xamne mom la ñew ci sama invité surprise bima len waxal ay ci ñu dem séti ko sama xel ne ma topula assalamu alaykum salaam alaykum topuna xale bi mu jubal di dem gestul sama fitne ma topuka waaw sama mbokk internet ñi ngi ni yeksi nañ fi nga xamne mo de west foire tay nak ñu ñen waxon sank sama invité surprise la né indi lo dañu dem ba kal wax jëli ki nga xamne mo di alim bu muy ku doy war toj fu nek nak tay mom lañ sé ci ñu ñew waxtaan ak mom alim ma ngi lay nuyu waaw ma ngi lay fay soxna ci mbaay ya ngi ci jamm bu baax waaw mi ngi ci jamm bu baax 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 jamm yag bu baax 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 waaw ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi nga andal ñi ngay fay di nuyu ñi ñi sétan ñep hmm di la wax dalal ak jamm jaajeuf ci dalal ji ñu dalal ale tay nak ñun wa top tv dañu ñëwoon waxtaan ci ak yow ci lu bare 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 ga xamnañ la yaangi ci milieu bi lool yag na ñu bëggoon nga wax ñu touti présenter ñu sa bop kan moy Alim Mbub depuis sa enfance lan mo la duggal ci li nga xamne modi art ba xam ndono la wala bok comme ni ñuy wax rek fekke bok la ok ci benn côté mën nañ né dono la mais ci benn côté lo yalla newon ale da fay way kenn mulu ci dara ndax ñun kaawlax la juddo magge ci kër go xamantene bi sumay jarbaati papa ñom ñu ngi ci art bi di yëngu mais suma papa ku ko xam xam ko ci tak la xasa yo a kër Serigne Touba mu donon mor bu blé pay bax ñepp xam ko muy profito di nuyu kep kuy salum salum di ñu sétan mu don lo xamne mom ñu bari ci jang lañ ñu don sentu wala xasaay pa bi bimu genné aduna ndaysan sama rak yaay ñew ci dejj bi ñu boole mak mom ma dem Tamba bima démé Tamba difa yeggal suma métier dajé faak ben way bu ñaan téléphone muy yëgu ci ar momit ñewon fa and ak ay gaynde simbi ci fa bi yalla défé ma dem sétan simbu ba après ma gis fa ño xamantene bi Saloum la xamanté won ak ñom ñu waxtaan affaire yi duguma ci la baye teer baak yépp ne ko fa ñuk and ak dal di top al bi di and ak ñom di simbu ba ni yalla défé ma doon way kat ali ñu gis ne dem nga li nga wax nga ne Tamba nga commencé dug ci li nga xamne modi art muy nga commencé ci li di simbu gayne simbu gayne yow da nga daan tak gayne wala da nga daan nek ko xam simbu tamit ñaari côté la am na ño xamne dañuy tak doon gayne gi ñi ci dess dañuy tak doon fecc kat yi yow ban nga ci nekkon ci yoy non man mom aw mon limite ndax bobu ma ngi saku simbu na fecc na teug na sabar mais liñ nan tay ji ni nit ki mom li nga dem ba xamne mom moy mom nga yek mom rek ngay dund ndax ar yek la deug la bi yalla defé may simbu di teug ba ben jour suñu waykat bi manki boba fekk na amna voix yalla def na magi don topando ay waykat lu ci melni ay Assane Mbub ay Sek Diack dan deglu waykat ni nak waaw seni way neexon ma lol mu jugi daline ma comme que am nañ mankante suñu waykat ñewul wayel simbu ci ma way simbu ci wéccet yu gëna bari xaaliss bi gëna bari mané fi gëna noy xaarama té ko fi wa sila té ar bi ba yalla def ni may ñewé kaawlak waaw internet yéne ko doggan lo gis nga ali commencé na ci li nga xamné modi nek tailleur ñu jéki jéki mu bayé tailleur bi gis né milieu art bi moko gëna intéressé ci la gëna mëna évoluer mu daldi ko fay bayyi daldi dugg ci li nga xamné modi art di way lu neex nak ali kaawlak yi dang fa daan toj li nga xamné tamit daan nga dem fe nga xamné modi Saloum daan nga fa teug bo joggé fa ñew fi Dakar daan fi teug mu neex lool daan fess del ñu jéki ci gis ben laps de temps da nga xawa génn ci milieu bi lan mo waralon genn bi nga gennon ak ñaak teug bi nga don nek di def li nga xamne modi sa liggey ok comme rek ñu teunk ko musu ñoo genn ci milier bi ndax milier bi lañ xam ar lañuy dund amuñu leneen en fait nit ñi dañuy jaawale ñun kaawlax lañ nekkon di fa teug bañ fay teug ñi ngi teug ay ngenté ak ay simbu
suñu mag suñu xarit makoy nuyu muy bakan jeelañu fa ñu def ak mom maulana cheikhul islam def ak mom yenn certaines morceaux yi ci digënté bobu lañ nekkon dakar mais bi yalla di def ñuy dund ak mom ba nit ñi xam ñu ci loolu ñu am ben diir bo xamantene bi mom mi ngi ci yoonam ñu nit ñi bëgg def suñu carrière solo daldi bayyi lepp delu wat kaawlax iska yaangi deg fi may wax ni ci lañ delu waté kaawlax defaru wat manam bakan da leena indi won fi ngeen nek bokku di liguey ensemble ngeen tok ba ci yag ngeen reculer lan mo indi lutax ngeen reculer wu jeul ci sen bakan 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 mom teug kat la ta tasu kat la deug la yalla jox nako moyen isti joyu bobo mo len xam jappale nañu ci benn côté ci benen côté bi non amul ci benen côté ci jappale ñun côté bi mu jappale rek lañuy gis quoi parce que bobu studio metti na te mom ku xol morceau yi def ak ñun xamne lepp ay qualité la manam du ay ciomo ñu teug projet bobu ñu def ak mom lolu am ci tour Sénégal xam ñu amna ñu bari buñ bëggé ala ci morceau Maulana Cheikhul Islam lañ ko bëggé amna ñu bari buñ bëggé ala ci morceau bi mu def ak Wal Fadjiri ñu naan ayama ninké si lañ ko bëggé Serigne Fallou chéri morceau yi ñu def yépp muy it mom moko financer kon koko amul luñ koy wax luddut jërëjëf merci mais nit timit da ngay mag comme nim yoré projet mom yor yëfëm bëgg nañ ko yor suñu yëfi bop lolo waral ñu ben essant ñu rekil delu Kaawlax liñ nan am suñu dëkk wan leen suñu talent ba paré bu lolu wesso fofu matal nañ ñi ngi Dakar nak pour l'instant fi top di liggéey di xaar yalla deug la di len parler di nek yeen ak seen émission dox dajé ñu sécc ki nga xamné modi Alé Mboup Alé nak mom gis nañ ni daan na and ak Bakan Seck lool la wax légui waye daf ne ku mag ku ne bersa dara mom ñom daal dinañ ni déllu fi nga xamné modi seen dëkk di Saloum daal di ber seen dara del ci war nak fi ci Dakar fas yéne fé toj Alé yow ñu gis né yak Khadim yag ngeen lool modi sarak sa petit frère Khadim Mboup yeen ñaar yag ngeen lool man suma la xamé yak Khadim la xamando fuma gis Khadim fune gis la fa ko gis Khadim fune gis fa Alé Mboup ñu gis né légui yeen ñaar seen and bi mën na né démétul nonu lan mo indi loolu lo seen and démétul nonu loolu foko tek dañu gis né yow gisatuñ la nga and ak Khadim gisatuñ la nga and ak Khadim comme dama génné lo dégg lu Khadim bokul adet dañuy laté seen digënté yeen ñaar dañu dégg né démétul nonu non démétul nonu manam bo mo xon wax yow parce que sama digënté Khadim du jeex waxna ko waxati ko sama cheikh la yow bu fekente ne bi budul émission xam nga Alé xam Khadim xam nga ne Alé Khadim lolu ay jumeau lañ ci digënté du jeex mais lepp lo gis rek ci yoonu liggéey la ndax morceau buñ mësa dégg rek dañuy dégg Alé Khadim mako dio mais ben instant war nañu mëna joxé Alé Mboup kessé naturel ñu dégglu Alé mi kat mom kessé bu wayé nan lay mel mais est-ce que war nañu mëna produire lo xamné Khadim kessé la mais téréwul Alé Khadim lepp luma def duggal YouTube ba ci morceau yi mu mujjé génné du say say yagul du Kaawlax du morceau yi mu mujjé dénné yépp ci suma carrière ma ak mom ñoko def mais est-ce que yow bu féké né da ngay na ber ku ci nekk seen yoon djibo bi nit ñi daan gis ak ampleur bi mu daan am dina am batay non beruñu dégo li ma lay wax dé manam dafa am fuñuy tollu dañuy bind morceau yo xamné du jar dio day jar Khadim kessé ak ben voix gelmu accompagner ko day jarit Alé timit wara genn morceau bo xamné du jar dio sun ñaari voix yi sen ñaari voix da may muju def ko pour ben gelmu cœur ma pour lool lañuy soxla mais doonul luñuy takali ko doonul luñuy beru ben groupe la bu ben rythme Alé Mboup Khadim Mboup Khadim Mboup Alé Mboup kon dégen ngeen ko nonu tamit Alé Khadim duñu mësa séparo ñom ñaar ku ci ne da ngay jël sa yoon pour l'instant pour ku ci nek tester sa bop lañ wax mais du mësa jex ci ñom ñaar Alé ñu gis ne teug nga soirée fi nga xamne moy 5 up soirée bi jur ciow lu dul jex du xaj gis ni am nga ci ay problème lan mo indi lolu lan mo waral lolu non xam nga ku nek ci yoon timit gaay mom surtout jeune talent yu nday xboy bu ñëgëne Alé nga ñëw fi mom dinañ aw fit di dinañ yëngu tout budé ay way rek ben mën na leen bot di leen jangal ay way yalla ma yalla jéggal nak gaay ngeen balma wa légui nak ñu ñëw ñuy fokatal mais nak ñima andal doon ay gayne nak fokatal manam ci ban côté wa parce que ñi ngay waaj côté bu né fi xam nga rek xam nañ clan bi fi nek ta man doxuma ci yoy ndok nak bima ñëwé soirée bi nama doon tojé Kaawlax muy neex non la tojé Dakar muy neex doomi Dakar yu jog sotlema
domi salum yi nek fi bir dakaru jog sotlema ma andak suma staff suma manager am fit sama staff am fit koro xolal len rek mo ñu metti moy liñ bëggalul nit ñi mais liñ ci bëggoon yépp am nañ ko ndax tank bu dam bi moy tikay jarna nit ñi genn nañ ba borom five ne mais ki kat la am na ñuy ñew naan ki jé fi kan la parce que def nañ ko no xamantene bi yaakar nañ ne ñi fi am tour rek ñoko fa mëna def ñu ñew nak def fa affaire bo xamne mom borom boîte bi ci bopam mi ngi may dégg da ko bet sentu ton lolu affaire nañ koy bañ di def ci ben ruq rek fi talent yi bari nañ fi deug la mais art bi donatul talent ay kalan la kalan la manam xamne kalan la moy tay ji jël ben boy rek samp ko wax ji bari ngay wax lula neex mais nañ deglu wat nañ arrière deglu wat way kat yaang ci souf mais nak nañ xamne nak maangi fi Dakar manam yow da nga ne boy fi nek dañ leen jël samp leen kon sen talent dafa dess talent bi ci non waxuma kenn sen talent dafa dess mais manam ñi toj fofu man amna ci ño xamne yalla na may xamnañ limay wax bu baax ba may mbapat di jang ay way dañ koy jang du ay teub rek ya ma neex wala nga teub topando ndiw amna ci boy yu bari boone len lagge xamuñu luy lagge ñun dañuy waxtaan ak mag ñi ku ci melni pap mbay jaaji père badra mboup mo fi way ay bamba demon geej boto bay daw derga top ca mo fi way yakamti dempe yobul deug ko gën fuf sans gën licence and ak yenen ak yenen ñun liñ way rek kamil la waxuma lak li suñu papa yoy way nañ ubil gaay porte bi deglu baña def a lamb ji ar bi lamb ji ar bi du lamb ji parce que dañu jallale dafa bari ci ar bi dañu jallale ay message mystique yi dafa bari ci ar bi nga bëgg wax non waxuma lamb ar bi dal du lamb ji yow fi limay wax ni boko mënta xam limay wax parce que lakuma la ay borokoro ay olof la lay wax deug la dama ne la mais dang ko war gëna leral ar bi def ko lamb ji manam ñu bayyi mystique yi ñi def ci ar bi deug lu gaay ñu wone sen talent ku ci melni papa yousou ndour wané na yoon yi deug la ku ci melni papa tion sek wané na yoon yi baba mal ismaïla lo pa yoy xolal ñom nekkon nañ fi di way mu am concurrence mais démé wuto ni da dan rafet mais légui affaire ñaawna lool na rafet allez ñi lay lacc sa digënté ak yow ki nga xamné modi ya fatou mbake ñess dañu dégg ni sa jigen bu baax la ba yow sax tuddé nga ko doom sa digënté ak ya fatou mbake ñess nan la commencé ba yeen affinité yu mëna am ci yeen ñaar seen digënté ba ngeen ba tuddanté doom di ci am fofu boma fa laaje dama fay sawar di profito di ko nuyu di nuyu taawam matar ba ci baylat ba ci ndëri mi nga xamne mo waral sama xamanté ak mère bi domam bu goor la xamantel muy ndëri si la yalla boole ñu ku na xamne ne xamel lu na yalla mën nako def ci xamel ñu xamanté ci xamanté bu rafet mu doon nit ko xamne sama nit la yalla boole ñu mu présenté ma yaayam ma xamanté ak ay famem luñuy waylu dima waylo mu bëggal ma bopam yalla def koñ bima dëkk Medina ay jamono daan na bëri ndox lool ben jour sama kër indon len deri ci la jox ma kër go xamantene bi dara manki wu fa ma dëkk ci bir kër ga ba samay doom yu bëri juddu fa loolo waral sama xamel ak ñoom ndëri la ñëk tuddé doom ni yaakaar na ko bi yalla defé ñu Fat Mbake juddo ci kër gogou mu tuddé ko Fat Mbake Niass mu doon lo xamné sama digënté ak momit mu doon maire bu deggu te bëgg wa kër Serigne Touba rawati na wa kër Serigne Fallou digënté bi ñu dundu xamal na ma ci lu bari en tout cas suma yaay la la mëna wax deug la seen digënté ak artiste yi ñi ci dess ñi nga xamné xam xadim artiste la comme yow mais sa petit frère la rafet na lool yeen ñaar mais sa digënté ak yenen artiste yi dess nan la démé non jam ak salam man ma ngi sama ruxu aw ma kenn xaarma yalla vraiment ñi ma ci xam ñi ngi sekk jam ñi nga xamantene bi dama leen di déggit li ñi def nice ma ngi koy apprécier ndax aw ma kenn xaarma yalla chat sekk la ci minantel ndax ñaarelom suma rak la rak la ci man ak ñeneen ño xamne waaw Pape Diouf wali sek ño ñepp ay grand yo xamne dañ leen di deglu ñu ñuy yok jom di ñu yok la xamne wala mais amul ben artiste bu meuna taxaw ne ale amna ak mom xaar ma yalla artiste yi ma xamantel yep ñi may sétane ñepp jamm la sekk ak ñom
lolu neexna leg lima la doon ñaan moy nga defal ñu ben a cappella rek pour ñi nga xamne mbokk interno di ci tube yu bes yi nga genné ñu mën di nga xamne aperçu li ñew ci kanam mi ngi ñew mam jarama jarama fallu garas bayu ben jarama serigne fallu modi borom mo am mo am moy borom du am du am serigne mustafa fanduma serigne fallu matalna Cheikh Abdoullah Diokuna santilen Serigne Saliw soxna awa yow lañu denk mam fallo Alhaji Fallu moy sama ami balang mahram Aissa Sadio tabax juma sampur ay neleen falloy waja lolu neex rek bayna la ci ay milliards ci lolu Serigne Fallu bi waaw fallo aw bu so ku jaq mom ngay ñaan suñu sang bobu bo ne mu nuyol mom lay nuyo ah lolu forna ñu jall ci leneen amul yeneen tube yi nga xamne mom ngay waji ge ne nga mossal len ci tuti tamit waaw lu bes tax nga fi ñu daan ko famara love and ak suma staff liggey ko barki demo ndjay projet bi suma manager décorocher ko manam matar moko defone suma manager décorocher ko ci best ñu genné ko ñi ngi wajjal clip bi bientôt rek inshallah rabbi moy famara love famara love acha mu jall ci genté nga ma feño di jog di dem sama xel ne ma topula topuna xale bi mu jubal di dem gestul sama fitne ma top ko xale be moy ci yoolu lendem lu melni all lu ndama lendem ci se tuma lu tul jël at mu bëggel xale bi fa mo rebi ko lay soppe ku don famara famara jël na fitam ne day rebi xale bi xane bis da na ko rebu na ko fi rebu na ko fe ma tire na ba samay balge xawma lu mu tak waye man de sonu na ma tire na ba samay balge xale fallo a bo bo legi ma di jogge di ko def na ci lu ma man no balu da fay mu jega is ka bay yo nga ko bo bu ma sa di ko xam tax daf may joy lo waaw li ma may joy lo taku na yaay taku bay dama ko nak du dara mais nak dama bëgg ñu bayyi ñu xel quoi ta xamne ay talent ngi fi ay wayli wayle ngi fi deug la staff ba ngi fi ñu ngi leen di gëreum di leen sante ba fi ñu ko defé muy suma copain di suma xarit ak suma manager Alhaji doomi Alhaji Mbaye ñang Sarligi bayyi Serigne Modou waaw gaay dal ñom ak ngëmb fi Dakaru Kaolack nak may jël nuyo bi yëpp diko tek ci loxo Saloum sama dekk maam spécial mo gaay ñi ngi ni tay gis ngeen sessi won ki nga xamne modi alem bu fi ci west far mu wax wax ju rafet mi ngi ni tay yeena ñu deggando setanal nañu affaire yi amna importance lool ñi li jox dig dajé tamit benen yoon inshallah ci yeneen yu gëna neex yi allez au revoir